génération Parcelles. waaw ñu dem. Dakar nga màggee de. waaw miin naa ko nag. fii la juddoo fii la màggee. si yan circonstances nga màggee biir Dakar. je suis né à Grand Dakar. sama kër maam foofu la samay waajur nekkoon. fa la nekk ba am bac. ci année bi may def bac la sama papa doog am këram Parcelles Assainies ci jamono jooju la toxu Parcelles Assainies. je suis resté à Grand Dakar. parce que boobu maa ngi préparé bac. alors en parlant justement de sa waajur yi yan valeur la leen la inculqué ba nga xamante ne tey jii moom ngay doxee. muñ ak jub nga xam ni boo amee da ngay muñ boo ñàkkee it li nga yor nga wala li say waajur am nga yem ci loolu. muñ jub ñaari valeur yooyu nan la la accompagner ci sa cursus scolaire. bon mais xam nga cursus scolaire en général du boo juddoo ci quartier yu mel ni Grand Dakar màggee ci quartier yu mel ni Grand Dakar tentation yi dafay bari. c'est vrai que la maman était analphabète mais bon elle tenait à ce que nga ñëw réciter sa leçon jox nañ le devoir ndax def nga ko. bi nga demee de la fosse nan nga doon jànkoonteeg li nga xamante ne mooy matière scientifique. bon yàlla mayoon na ma quand même jamono jooju globalement j'étais assez brillant. en tout cas première année bi j'ai souvenance sunu classe il y avait que 5 ou 6 admis et j'ai eu le privilège d'en faire partie. en fait foofu laa amee conscience fondamentalement que amoon naa ay capacités yoo xam ni mënoon na ma yóbbu plus loin. ku wax waxu Dakar xam ne que Dakar communauté yu bëri ak diverses ñoo am. dañuy toll sax nit ñi ne séeréer jaamu tukulóor wala tukulóor jaamu séeréer yi. alors nan ngay jëmmalante justement ak ñi nga xamante ne mooy la communauté dakaroise. non au départ moi je ne vois même pas ces différences. bu ngeen nekkee dans le quartier doon ay xale doo xam ni kii tukulóor la kii séeréer la ci mag ñi nga koy déggee. sa ngay dégg sa wayjur wax ak beneen xaritam beneen dëkkandoom ne ko yow séeréer nga jaamu tukulóor nga yow waalo nga yow leneen nga. yaa ngi wax un peu si li nga xamante ne mooy sa jeunesse est-ce que am na benn fait bu marquant bu tax tey jii nga doon li nga doon si sa jeunesse. mes parents ont toujours voulu que je réussisse et très tôt quand même bi may xale dañ ma inculquer valeur boobu foog nga am dimbali say wayjur foog nga def nii. et je voyais aussi des personnes yoo xamante ni ñun ñoo bokk environnement moo xam ay mbokk lañu moo xam ay dëkkandoo lañu et tu les voyais ñu ci jamono jooju ñuy bu weer wi deewee ñuy dimbali seen i waajur ça m'a beaucoup marqué mais le fait qui m'a le plus marqué dans ma vie au Sénégal c'est la tragédie du Joola. bon jusqu'à présent man gëmuma ni on a eu près de 2000 personnes qui sont restées en mer. Moi, ça a été un traumatisme. Même en tant que Premier ministre, je m'intéresse beaucoup ci transport en commun. Souvent, je pose des questions. Mais li nekk ci ginnaaw c'est est-ce que jël nañu disposition yëpp pour loolu ba ñu dalati. yaa ngi wax sànq lu am solo maanaam wàllum diversité culturelle bi ñu am fii ci Sénégal environnement bu jéggi dayoo alors est-ce que loolu influence na dara ci sa identité wala boog sa gis-gis ci àdduna ji. ah oui man bu ma gisee nit du ma xalaat du ma xool li mu doon je vois d'abord la personne c'est-à-dire que c'est ce que la personne peut avoir en termes de beauté intérieure li nekk ci moom. et là je regarde un peu lan laa ko mën a jàppale lan la ma mën a jariñ lan la ma mën a jàppale ci jëflante donc en général du ma xool loolu mais loolu boo juddoo Dakar màggee Dakar mën naa wax ne lu yomb la parce que à l'époque en tout cas quartier bi moom juddoo Grand Dakar dans la maison il y avait peut-être 4 ou 5 ethnies yoo xamante ni ñii ils venaient du Bundu dañ fa loué woon nekk ñii c'était des Wolof ñii c'était des Séeréer yu doon liggéey finalement kër gi ci boppam reflet wu Sénégal lay nekk. alors nañu wax un peu si li nga xamante ne mooy sa étude supérieure fan nga jaar ban cursus nga jaar. alors disons man lycée de la Fosse laa jànge j'ai fait 7 ans bon j'ai eu le bac j'ai eu un bac G et mon idée c'était d'aller à l'UIT. Après j'ai fait sciences économiques et à un moment donné j'ai hésité à defi droit. J'avoue que j'avais beaucoup de flexibilité jàppoon naa ne fa ma ci mënoon dem à l'époque capacité yi nga xam ne yàlla
dimbali woon na ma ko mayoon na ma ko mënoon naa ci réussir que ce soit en économie ou en droit. alors est-ce que bi nga nekkee université daawoon nga bokk yenn association yi vie justement associative bi est-ce que vous étiez engagé? J'étais dans les mouvements estudiantins mais pas de manière bu fës non mais dans la conception j'étais toujours là. J'ai été toujours un militant du social par contre. Ah bon? Waaw toujours les actes les actions yi nga xam ne da nga koy def pour soulager nit dimbali nit et cetera. alors expérience boobu est-ce que amal na la njëriñ tey. ah oui c'est une expérience loolu moom je pense que loolu bokk na ci li ma dimbali ma waxtu bi c'est-à-dire que moi j'aime bien aider j'aime bien soutenir j'aime bien écouter. donc man bi ma même amee bourse sama nekk université par exemple moo doon grand place bi parce que ataaya j'achetais boobu lu ma am dama koy joxe bokk ak nit ñi samay ticket foofu laa ko doon teg comme je vous ai dit et à la limite on partageait tout loolu topp ma ba ENA donc bi mu ñëwee ENA boobu la mes parents habitaient ici mooy kër gi ñu jëm nii léegi. et li ma frappé woon ci Parcelles Assainies c'est cette solidarité qu'il y avait c'est-à-dire que li nga xam dafa commencé woon jeex Grand Dakar parce que Grand Dakar boobu fekk na mu màgg am saturation Parcelles Assainies nekk benn quartier bu yem à l'époque parce que kër yëpp kenn dëkku ci woon les gens étaient en train de construire donc ñi fi jotoon nekk ils étaient très solidaires entre eux. sans indiscrétion c'était à quel âge? J'avais la trentaine à l'époque parce que bi may dugg ENA j'avais quoi 25 ans 26 ans donc ma nekk responsable et j'ai côtoyé les grands responsables moo côtoyé leen ñu mag ñi nekk parti socialiste Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla et Mamadou Diop jël ma maintenant def ma à l'époque 11e sur la liste de Dakar loolu moo ma tax a xam Dakar parce que moom laa àndal en 96 ci campagne bi ma nekk ci loolu ba 2000 mu am alternance ma bàyyi politique arrêté xam nga lu tax parce que booy def dans le social nit ñi mën nañ ko bañ a xam mais tu n'as pas de contrainte amoo benn contrainte da ngay def parce que mën nga da ngay def ngir yàlla. ah daa mel ni oto bi taxaw na de. waaw non bu ma ñëwee dimanche en général damay ñëw ci jumaa ji dem sunu kër dem ci sama kër yaay à côté c'est à motul 100 mètres fii la fii à côté jumaa ji sama ñoom wayjur ñoo fi nekkoon ñoom ñoo sanc jumaa ji comme ni ñuy defee jumaa ci dëkkuwaay yu bees yëpp d'ailleurs mën nañu wàcc léegi nga xool jumaa ji parce que dama fi jaar xool travaux yi fu mu toll parce que xam nga maçon yi moom foog nga di leen di pressé pour affaire bi mën a gaaw mais damay xool si comme ça suba mën ko woowaat gis nga menuisier bi mi ngi ne le xaaral sax ma. est-ce que doo ñu jox chef de travaux yi comme ça ñu toppal. xaw ma ndax mi waa kaay ma jox leen ko. aja ju dem waaw.